نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن. Okay, gis nga kon nonu muy la am solo ñu nekk ci batay rek li nga xamne moy deugal la ciofel ci sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam donc lepp luñ fi deg yalla nañu jariñ wax deug yalla yalla nañu yalla defal jamm nak bu baaxa baaxa baax muy la am solo señ mo ana fan ni ñewat ñuy ñew ci li nga xamanteni moy deugal ciofelu sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam suñu maam dafa waxon ni walaysa naf'un ala hubbin bila amali ciofel munte deggu mukk te ni fe ki nga bëgg jëmo mel mel luy mom gis nga lool nak da fay yaatu mën na baña yam rek ci sax suñu ciofel ci suñu digënté ak sayyidina muhammadin sallallahu alayhi waye ci suñu ciofel ci suñu digënté ak suñu borom kër suñu ciofel ci suñu digënté ak suñu soxla suñu ciofel ci suñu digënté ak suñu xarit suñu ciofel ba ciofel yépp jeex da fa am sama ben xarit dama ko ko barki demb ñu ko Ibrahima jël de passage makoy nuyu ma nga ci États-Unis dañu ko jé déggenté lool biñu déggenté mu ni mo no bëgg manéko Ibrahima mu expliquer nima jappé sama bop ba déggoma non la la japp ba xamni déggoma ndax yegna ñun ñaari ciofela gi dox suñu digënté ba kenn ci lool moroma kon yaakar na ni amna yu bari yo xamanteni ciofela koy doxal sayyidina muhammadin nak soko soppé dafa am li mu ni khala rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna allaha farada fara'idun فلا تضيعوها وحد حدودا فلا تعتدوها وحرم اشياء فلا تنتهكوها وسكت عن اشياء رحمه بكم من غير نسيان فلا تسالوا عنها من يبوك بغي ني رك نغ مانا دوخي مو يالا دا فا ام يم فراتال تي نون يم فراتال تي نون نغال لا نيو فخ باب تي كين سانك بن ناخ غيس نغ عبد العزيز yalla munula bind gën la xam kum digal ci yow ay diglé ñu bëgg la ko téré ngeen dang koy bayyi munta nek ndax yalla daf ni walakum fi rasulullah iswatun hasanatun ay uswatun hasana mo ni rasulullah rek la bind pour ngeen roy ko boole wu ci keneen bi mi wax wax joju keneen ku dem ba xaw ñu lay roy nuru gonu rasulullah ba xawa melni mom la kon ndax bo nuru ak mom bas yag nga xey bayiko nuru kene ndax waru jola bayi ñu ndax sayyidina muhammad rek lañu bëgg mom lañu bëgg nuru lu fiñ tollu ni aduna lu mu yaatu yaatu fekkal ñepp tok nga wax ana kan ngeen bëgg nuru keneen ku dul muhammad ñepp dañ ñaan dedet sallallahu alayhi wasallam nga ni ñi bëgg yonent bi ke leen seen loxo ñepp yekati seen loxo waye ndax ñepp ngi jëf li ñi jëf sallallahu alayhi wasallam dafa damay lire barki demu ben livre waji di bind poème bi sax la faté muni dans toutes les échelles où l'on peut mesurer la grandeur d'un homme qui oserait humainement comparer un grand homme de l'histoire à sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam mais kenn duko def lolou kenn duko def moy lan ci wolof muni ci natou ka yi nga xamanteni yépp nit mën na ci jël nit natou ko ci mom lako mam seydou hadji mar rafé niko bepp ci ko bo xamanteni nit amna ko bañ tudde ko sang rek yow mustapha af'ala tafjir ba nga am wallahi ya xana lako wax cheikh min kulli wasfin hamidin hadha af'ala tafdil raja'ul baraa yow muzdah da ba kenga way ko mustapha min kulli wasfin hamidin hadha af'ala tafdil raja'ul baraa ya ma musdah hamid ila bu gor mu def ko min kulli wasfin hamid muni bepp melo bo xamanteni bu yimu la bu sel bu tedd buñu meuna roye nit ba bo dina tay nat ci balance hadha laqna af'ala tafdil ba lepp lo gis mu bax des fois nga gis xalé am bien nga gene 100 francs may ko mais bu amone très bien nga may ko 200 al hadji abdul aziz dafa tabe mustafa da ko fouf mam sayyidul haji malik dafa bax mustafa ko fouf mam cheikh ahmed bamba ke meuna way yalla mustafa ko fouf mam bokunta tabe ci diw mustafa ko fouf bepp jikko bo tan ni rek andak mom bo dikke fek sayyidina muhammad fouf ko ci sallallahu alaihi kon afdal tafdil ba mustafa lako denc
muni te yamu ci te muna te yam ak ñun waye mawru ku mu raw tamit yow la mëna jang amuna jangal xol lim ci def ni kon bo yebo top ci sayidina muhammadin ndax rajaul baraya bis dina ñew tiit ci bëttante ba safaré di lekkande de ko mëna sayidina amaj bis dina ñew tiit yi bëttante ci luñ la régler bala jeex rek ñu tek benen saaku buñ la wara régler ci lolu bala bobo jeex ñu tek benen buñ wara régler ci yoy do ci yam té bu ci nek di nga gis kat li mom résultat am léla manam bakkar yu ko def lé lañ lay fay lé bala jeex mu lér la né lé du fi jeex am benen titangé bu yexi bakkar bobu lé lañ koy fayé mais yépp ko bolé dé mun yow mo musdahani bis bobu ku dul sayyidina muhammad kula fa yakkar yak ko mun way yakkar sayyidina muhammad numuy démé mun moy top par force nga xamanté mu yalla ko bind faratal ko ci suñu kaw jox ko yoy amu négociation xam nga sallallahu alayhi wasallam musnu ko sallallahu alayhi wasallam ben way ñew na ci mom du joy yu metti mune ko lo joy mune bëgg la rek allah sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam mune ko legi lo préparal sa bop pour yowal qiyam mune ko bëgg la ñun di bi neeku nak bëgg ma rek duñuy ñu may way ngay sarax ñu may way nga daanu lool du bëgg bëgg mo ma ray sama sunna sallallahu alayhi wasallam ni kepp ku mo bëgg mag yowal qiyamati ñoy bokk aljanna mune kan mo bëgg la ko yundib sallallahu alayhi wasallam mune kep ko yoree sama sunna man ahya sunnati faqad ahabbani wallahi da ngay top ci sayyidina muhammad lim teural nga roy sunna me du fala ay wax rek lol beug yundib sallallahu alayhi wasallam te bis musna tok nak ni sahaba yi mo dox ñun ñu wara gor goru lañu da na wax mata ara ahbabi kagn la gis sama soppe sahaba yi ne ko alasna habibaka ndax ñun dun say soppe mune dedet yeen sama andando ngeen wallahi ñu ko kan ñi sa soppi mon ño xamni musñu ma gis te yow ëllëg nga ñëw buñ ma déggé ma jaral leen lu ne te muy ñun ku melne mam cheikhul haj malik radiyallahu ta'ala anhu mam borom touba ñu mel nonu kon li ngay wax rek lay dëgg lu am solo barakallah mom li muy def daf lay wone talibé pire la yamul ci way qasida yi wala nangam ak sangam way li jang ñu jangalé wallahi nadim ñoo bokku bëre bu ñu tok toujours di bokkando ay téré ñu jang motax des fois di ci nuyu wala suñu serigne dal de passage muy oustaz kharfal yalla yalla guddal fa na wëral ko ak suñu ñaari mbokk yi nga xamanteni ñun ñent ñoo bokku jotaay ba kenn ki di oustaz taha job oustaz omar job kenn ki di serigne pamay sa jang bu taxi kaw ñoomit yalla yalla degeere leen dara ji dala ngi sedetna aisha des fois bo ñu gisu xam rek ci lañ nek waye mu ni kon sayyidina muhammadin buñu sank ak yi nga xamanteni yalla ko mum ci ñun faratal ko ci ñun jox ko mustafa liko joxal jami mu melni wéru ko xam nga yalla bëgg mu yom motax fiñ tollu ni muni in kuntum maridan aw ala safarin fa'idatun min ayyamin ukhra mayna len ay jappandal yo xamanteni ci koor gi ku febar teggina lako muy ben ku nek en voyage ko 70 km teggina lako ñi ni 40 la ci li nga xamanteni bobu war way ay faslak ay mbam ak yoyofa amul ak gilem ndax bobu daf daan metti legi bo xeye dugu Dakar bu la nexe baña wor teggi nañ lako muni waye bu passé nga fay ko ndax yalla dafa bëgg ngeen matal seen limbi ndax lim la bo xamanteni boko xasse def azakala ci sa dundu mais azakala ci at mi xam nga sayyidatuna aisha yalla gis nga bo jëlé sa montu ni taf ci sa nok muy def tak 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 bu rombu yalla def la ci ben 70 tak bu ne 70 dem ci eumbu tak bu nek dinañ jël 70 del ben bol eumbu ci yam ben goné niko yobul hôpital ci sa yaay diw tak bu ci nek dinañ jël bol eumbu ko tek ci bop goné niko yobul prison tak bu ci nek dinañ jël jëm minit eumbu ci juroom ñaari mètre per gal rof ci bammel machallah ñu dem réunion wat ay